dafa mel ne li ma waxoon sànq rek suñu cent yépp ñu ngi ko jëmee ni Serigne Babacar di ko ñaanal yàlla ñun ñëpp yàlla dolli koo yàggal ci suñu kanam ak magam yu baax yi. Ñun ñi ku ci nekk war na xoole moromam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu. Ku ci nekk rek ameel nga sa morom xorma Cheikh Al Hadj Malick, ndax ñi nga xam ne sax tabaarakallaahu ni ko sëriñ bi waxee sànq juru leen ci deret bi muy wax ak jigéenam yi, waaye am na ñu cofeel ci moom. Rawatina ku dëkkee tiwaawan ëllëgëg si biir daa kan laa mbiitu ci Cheikh Al Hadj Malick ne ko asaluka xaq soxbati ya Cheikh Al Hadj Malick ci kanamu yàlla fi arasaati alaxira. Yow Cheikh Al Hadj Malick, maa ngi lay ñaan góor gi bu ma fàtte xaqu dëkkandoo laa lay laaj, laa lay ñaan tey, waaye yàlla na fekk nag la dëkkandoo laajoon ci cofeel, laaj ko ci ndimbal, laaj ko ci xorma, laaj ko ci màggal, laaj ko ci musal ka nga seqal dëkkaale ga, musal deram, musal alalam, musal léppam. Yàlla na fekk nga jaar ak moom foofu, ndax kat Cheikh Al Hadj Mohamadul Mansour Cheikhul Qaw bi moo ne wa fi kulli faydin yaa axi wala fa fi kulli baxrin yaa axi zabadun yura wara sayli mulqan bada masdabada al baxru. Géej lu ci dugg te bokkoo ci dana la gëq sànni, waaye tariqa bi itam ku ci dugg duggug lu ma neex def, duggug lu ma neex wax. Rawatina xutbu bu tonn Cheikhul Hadj Malick, musaloo njabootam, musaloo deram, doo gis yàlla, doo gis yonent bi, doo gis Cheikhuna Tijani. Kon boog xormaalante rek. Dégg naa Cheikhul Hadj Malick radiyallahu anhu dafa am bés mu jóge ci jullikaay ba wutir yooyu mu daan dugg bi muy ñëw ba ci kër gi am na daal raj rajloo bu xaw am ba am ku gaañ son pap Cheikh Al Hadj Mansour radiyallahu anhu ci baaraam defe naa am na daal lu génn ci deretam. Sidi Ahmed borom xaal la woon, muy taawu Cheikh Al Hadj Malick, borom xaal la woon, borom kashfa la woon, borom may la woon. Dafa jeexoon tak ci gëm Cheikh Al Hadj Malick ak jeex ci mu. Mu waxtaan ci nag ba dënnam xaw a tàng. Dégg naa Cheikh Al Hadj Malick fëgg ne nañ ne ëmmatu na ñaan nañ nit ñi teyewi leen. Doom koo xamul fu ñu ko jokke mënoo ko dog. Ngi naaj na ñaan na nit ñi teyewi leen te bàyyi domaine boobu bu mu ci dem. Mu mel ne Cheikh Al Hadj Malick su doon dund tey dana yeewu. Ku saqa sax ñu ne dog nga ci tariqa bi. Lu ko waral ndax yow li nga dem ba yëg ko ci sa bopp yaa ko may sa bopp wala dañ la ko may? Suñ la ko mayee looy tiitaru? Lu la yàlla may yow ki nga xam ne da nga am kash, lu la yàlla may ba nga yëg ko génn yëg ki, wala lu la yàlla may ci lu ñuy tuddee fatra ba nga yëg ko génn yëg ki, rusal? Bu ko won yàlla soo ko ko wonee rek ñàkk ko. Moo tax mag ñi li leen tax a raw yal nañu yàlla soob ca yoon yooyale moo di gisuñu seen dara, lu ñëw rek ñu jàllale ko ba mu yegg ci yàlla. Fala tudif ila nafsi jëf innal wasfa lillahi innal karamati xaydun lirijaali fala tudif ila nafsi innal wasfa lillahi innal wasfa lillahi. Xam ngeen sifaatul maani, yàlla moo ko jagoo. Tuubal sa woote gi cay man li jot na loolu. Léegi waa ji jot na nag loolu. Waaw, tuubal sa woote gi léegi ngaa niil. Sëñ Xaade ko wax waaw, nee na xam ngeen ne sifaatul maani, yàlla moo ko jagoo. Kon boog tuubal sa woote gi waa ji léegi ngaa niil. Loo xam ne Cheikhul Hadj Malick masu ko ñeme, Cheikhuna Tijani masu ko ñeme, al aarif billahi al gadawi masu ko ñeme, Cheikh Omarul Fouti radiallahu taala ak seen daraja ya, seen maqaam ya, seen awaarif ya, seen maaarif ya, yow nga xëy bugg ko ñeme, foo ko teg.
moto cheikh alhadj malik ne taqlubu kull yawmin alkarama alam tarum min qablha istiqama wa rubbama tadammana istidraja karamatun la tuqti almanhaja yani taqlubu ma ngi gis ngay sonne rek alkarama lula nit ñi nawé lula nit ñi wégué lo téggo ci kaw nit ñi alam tarum ndax da nga warul won jëk sonne istiqama ju bok sa borom wa wax legi señ bi ne lo jomal ni rek ngay jang legi waaw jomal ni ngay jang waaw te deug deug da ngay dem ba nga xamne sax da ngay rouss lele nit dila wax lo xamne wala dila won lo xamne da ngay rouss dal.